bismillahi kuy jullit nay teewlu njaay kañ ci waaju baax ji mooy Seex Fallu bismillahi kuy jullit nay teewlu njaay kañ ci waaju baax ji mooy Seex Fallu baayam de moo di Seexunal Xadiimi Seex Fallu Mbàkke mooy ki aar sunu réew mi baayam de moo di Seexunal Xadiimi Seex Fallu Mbàkke mooy ki aar sunu réew mi nañ déglu tuut ma wax ci ay jaar-jaaram ak baatinam bi tax ñu daal di xëy gëm nañ déglu tuut ma wax ci ay jaar-jaaram ak baatinam bi tax ñu daal di xëy gëm lu Bàmba soxla Fallu xëy si gontu yàllaa ko may Seex Fallu jar naa fonku Seex Bàmba rekk mooy ki sañtu Tuuba Seex Fallu mooy borom Madina mbooba ku réer de Seexi Bàmba moo la gindi Seex Fallu roy na ko ba sañc ndindi moo sañc mbégte mooy ki sañc xaayaan Tuuba ak Mirina ak Bogo mooy ndaanaan alee Tuuba sorong di leer na ngir yow da daan fajar ñay bay te soxla ab taw foraas bu mag ba nekk Daaru Marnaan Seex Fallu yaa ko def ba tey ña ngay naan Seex Fallu yaa andi courant bi Tuuba marché Ocass de yaa ko def ngir Sëñ Ba jumaa ju rëy jumaa ji Seexi Mustafa ko tàmbale ba fondement Seex Fallu yaa ko yeggale moo jël soroor bu mag ba def ko Baay Faal moo ko tuddee Seex Ibra Faal mi Baay Faal mooy bàyyi Seex Abdul Karim sunu waaje mooy bàyyi Sëñ Abo ak bàyyi Rafaaxe jaaraama Seex Fallu Mbàkke Tuuba yaa njëkk a indi ndox mi nekk Tuuba jaaraama Seex Abdul Karim mi doomam njaay taalif moon Seex Abdul Karim jar naa xam man dafa jël xam-xam bu rëy si baay ba moo yaatu sax xorom nuroog baayam ba sëriñ Aboy magam Rafaaxi rakkam day yiwte sell séere moo di waayam asan mi donga saali moo fi jaaroon di woy fi Seexi Fallu moonu waaroon yóbbul ma fàtte man asan mi woy lii del jëkk ñaan ndax saa xel mi gën di xel lii